te père transhumé woo. déedéet lu tax may transhumé géwél pire du gërëm dee dootu way keneen Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal damay bañ ku ma ragal. est-ce que leer na de dañ def tampon ci wax jooju jaar naa ak man teral na ma. dama bëgg nga waxal naa ko lu baax. waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma. loolu la ma président Macky Sall defal nag. buy dem yóbbu ma. bu taxawee ne amee peex. yor réew mi moo ko kontal looy wax. defal la nu mu kontal li mu yor mi ngi ko bokk ak yow te ngay géwélee nga xas ko yow ku ko bëgg xasal ko sa bopp. jaajëf waay peex lu baax rek lay wax. jaajëf waay père. léegi nag déglul. yaakaar nga ne élection dina am. lu koy tee am bu élection amul réew mi génn mardim si ma subaana constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel ñu génn candidat yi ku ne dañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def xam réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu dee di dafa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom. kii nag. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen dalal MD la Patriote waaw ñu dégg nañ sunu kàddu maam yooyu muy Baye Alaaji Mbaye Peex waaw dégg nañ li mu wax ci Macky Sall lu wax ci Ablaye Wade wax ko ci Macky Sall ak li mu wax tey dem na nag ba woote daal ne bu élection amul réew mi génn te moom moo fi doon wax naan bu kenn génn taal réew mi tey mu ne réew mi génn ndax xam na ne nguuru Macky Sall jeex na léegi faaw mu ut fu mu randu faaw mu ut fu mu fu mu taxaw moo tax. parce que waxoon na fi moom comme commencement vidéo bi du mës a transhumé képp ku mu bàyyi ànd ak keneen rek ñu war koo daw te bàyyi na fàtte ñun ñëpp xam nañ ni Macky Sall kii Baye Mbaye Peex bu mujj bi Macky Sall la ko langal di ko xalamal di ko waxal lu ne demoon na ba am programme bu amoon Touba ñu tudd fa turu Ousmane Sonko dem na ba ni kii jarul sax ngeen bu leen fi tudd turam comme genre yooyu noonu tey mu taxawaat di changer discours pour lan xam na ni nguur gi jeex na ndax moom weñ la fu tooy rek mu dem parce que genre yi nii dañu la war a génnee ci réew mi dañu la war a teg seen place parce que genre Mbaye Peex yi seen bopp rek moo leen ñor seen intérêt personnel rek moo leen ñor mënoon nañoo am nag lu nekk ci réew mi ci rafetal waaye nag ñun xam nañ ni kii jikko ji mu yor mooy jikkoy weñ bu teyee mu toog fii bu suwaa mu toog fii bu gannaaw suwaa mu toog fee parce que am na ñeneen ñu mel ni moom ñoo xam ne si nekkoon nañ fi géwalu Abdou Diouf wala dara mais tey boo leen déggee seen discours sax ba tey xam nga ne ñii changé wuñ ci côté Abdou Diouf donte dinañ xalamal Macky Sall wala dara mais ba tey ñoom doo leen gis comme par rapport ak Baye Alaaji Mbaye Peex mais Baye Alaaji Mbaye Peex boo dégloo discours am xam ni paa bii gaañ alalu àdduna moo ko ñor doy na waar boobu trop ci am mbégte bu baax a baax di leen dalal seen MD la Patriote di leen jaajëfal mu nekkoon seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah. mooy